am ya bolo diyam abdunan ki daño jortu won ni du moy ñoy gis jëmmam mu far sempira ak ijaas yutnu fi de konté brul yowmi funi khaldi jëm serigne bi ya mat te ya jara demo demare rewon bir ci yow mala xam sagal nga di sam rew ci rew mu arab na bur yalla fayla te ngay jëm kanam da baakha baax te mat serigne la biire nit ñi tey jeriñ borom teray be da noy lol ba melni feriñ ku baax taxul nga melni mom serew mi yepp royon ci mom jital ko jox ko limu mom xamni beggul lul juroom mu yobbu len ci sen borom suluy amone jamm ji taw suluy amone nit ñi nelaw suluy amone shaytané daw xam ngeen ne li mo wara am alhaji abdou ayis malik dal yonen bi ya ko solon fi tariqa cheikh bi ya ko safalon sap senegal gi di gal gi ya ko kal ne kon mu suux ñepp ko xam Abdul Aziz dalab ci mbax gor gu bax je ci terayam bu jek be ci bijaaw am rafet bobé dalab ci mbax motax mu def ñepp rifaq xamul lu ñaaw manul shiqaq ku melni mom yomb la am xamul ñangeen xamul siyen nga bokk walo mba fenen ngay setu yonen mba bu cheikh abdul aziz ku jubla xam nga bokk walo mba ngay setu yonen mba bu cheikh abdul aziz ku jubla xam nan ngoy ci mom teroy ci mom te nay ci mom te noy ci mom te sey ci mom te sey ci mom moy sunu sas mom lañu am asuqu lakum fi qala bi shi'ri sayyidi la ali ya adab samat an zabarjadi fa fi madhikum tahlu wa tadhu qasaidi وتزدال الفاظي باسماء فوائدي مو يوباي ايا سيد الساده